si boy ñàkk ngeen fay nag boy jotaay boo xam ne ay góor kese. non boy effectivement si loolu laa bëggoon ñëw sax gis nga temps yi booy mu mol lu nekk ko don parlement est-ce que yaa ngi gis. dafa mel ni li nekk sama xel rek booy mun nga wax. boy temps yëpp xoolal boy su romb dama koy 15 boy. non boy gaaw de. kooku su ma ko jëlee boy du am jàmm. boy yéen da ngeen a neex rek sànq ba léegi yéen a ngi wax ma la gis nga booy boobu noonu ba nga xam ba sa biir wax yow da nga ne donc pas allemand bii la bu ngeen wax ba jël bu ngeen wax jël ko kooku xam na la tudd bul laal bul jege. wax la dara amul lenn lu ma jaaxal si dëkk boy si nga boy ba nga yow muy tàmm su ma koy gis boy dafa wàcc boy. en tout cas daal booy man si noté si affaire bi te man sax amul lenn lu ma ciy wax ngeen demal ak seen bopp booy ana caa sax gars yi booy nu mu demee nii booy nañu ko coursé ko teg ko. toog leen boy ba indi caa tey su waxtaan loolu après bu dee. dama coursé ko gaaw a. maa ngi ñëwaat léegi. toog leen. Miss pardon waay. ça va soxna si. ça va bien. si jàmm baax. maa ngi si jàmm. maa ngi jégalu si dérangement bi de. pas de problème. c'est comment le nom. Mounas. tur boobu neex na de. ah merci. sérieusement neex na mais est-ce que xam nga ni yaa ngi ruube koñ bi. man mii. non sérieusement. à ce point. billaay wallaay. ah bon. xoolal benn affaire laa bëggoon quoi. mooy sa numéro kese laa soxla. sama numéro loo koy doy. waaw juste rek pour faire connaissance tam yaa ma gën a noonu. connaissance rek. tout simplement connaissance kese. amul problème. waaw baax na mais na yem si yow rek de. kan moo koy jotaat keneen. ah sérieusement. baax na donc. waaw. sa téléphone fay na ci. fay fan. non. lu moo nekkee. kon yow sa xaanji ko bari gi yëpp yoroo sax lu jàkk. xoolal loo ci def. waaw xoolal taxaw ma chargé ko ñëwaat léegi jox la ko nga dugal numéro bi. lan tuuti rek. yaa ñàkk classe man aw ma sa temps. bu leen soxna si. yow dëgg yàlla dëgg nga ko. booy bi day lii rek nga xam tey nu mu mën def naa ko def ci gën a fii laa ko teg dem jëli saa si balaa muy ñëw. voilà ñu ngi leen di jëm nag. soxna si xoolal ngir yàlla dimbali ma rek xoolal nga jox ma sa numéro sonn naa trop dimbali ma rek. naa la tout dinaa changé branche pour nga jox sa numéro jàpp si rek. kon yow nee nga doo bàyyi jamais. dugal moom fii rek jàpp si ngir yàlla. waaw baax na. dugal moom fii rek. waaw waaw bu commencé nii xam naa xale la gars yi yaakaar courant daa yomb. waaw mais yow sëli fayati na. fay fan. yow da nga maa yab sax. lu mooy nekkee. yow da nga may taxawlu ak sa yii di tàgg ka fay rek. ngir yàlla teel ma ñëwaat teel ma rek jàpp si teel ma rek jàpp si man di kii moom xool naa ba xool mais daf maa yab man may taxaw fii di la xaar toogal sax boo ñëwee di nga xam noo koy def. waaw mais man brodo moo fi teg lii baay kii xanaa dafa dof ak ni town bi méttee nii am naa sam benn waay boo xamante nii loo ko caw da koy jël kii dama koy yóbbu chargeur fi duma ko fi bàyyi xam nga rocil ko pii fi tegal ko fi waaw yoroon naa fi benn enveloppe sax
man ma yónni woon quoi léegi xam nga dugalal ko ci piis yi quoi. dafa yemee nii mais kii dem na de enveloppe lii duma ko daj leer na numéro booy moo si nekk xam nga sama gars yi wax nañ jël naa xoolal booy bi lettre la ma bàyyi booy ay ngand booy. dama leen bàyyi daa gisul bool ah lettre la leen bàyyi. xool ko xoolal waaw te bul jël numéro bi de booy ay plus laa ma gis ay plus ak ay booy. xool la sa bopp. non. booy weere. oh sa waay kol bi moom say ba nga saraxe ko ak fi mu toll nii ngay bàyyi ko ci mbedd laay saraxe ko moom nee na jël na booy ba pare nii. gis nga numéro nu demee nii plus. booy baa ngi defar rek booy yow booy kon baa ngi may retaan booy booy fekk ñu si biir dégg nga. yëpp def ñaan yi muy def lan non. actuellement ma def fii yëpp non c'est kii gàllem laay dem xaw ma pas allemand xaw ma la waaye